Mbokk yi dalat len jamm ci sen émission bi nga xamné moy dello goné yi ci mbay Farm Factory tay lan la len indil ci épisode 15 formation apprenti fermier ba légui ginaaw bi nu duggé ci marché bi ba togon ginaaw bi nu waxtané ak sen mam adjaajéna ba fall tay dafa am kangam mu mag mo xamné danaka mo nek ci ginaaw émission bi ndax structure bi nga xamné mom moy anida mom moko jité koku kan la di ngeen ko gis ci biir Ferme Factory émission bi dalo gone yi ci mbay ñu bayilé nak ñoo et pour ça écarter les talons plus larges sur les épaules garder toujours poitrine haute serrer les abdos. Sama gaay bégué na len mais namon na len wey yagna mais sama gaay tay dafa melni tay gaay geej lañu ñëwa fi dafa melni cornichu geej waay bi la sax wey on parle du bout le côte du tout ya respirer inspirer les gars relax encore remonter niveau épaule s'il vous plaît restez là fermez devant OK croisez les paumes collées. Faites rentrer le bassin, regardez. Et poussez devant. Activez le dos. Prolongez le dos, les gars, jusqu'au point. Jusqu'au bout des doigts. Restez avec moi. Bien. Ramenez, ouvrez encore. Restez là. Les paumes derrière. Restez. Genoux devant. Niveau nombril. Pliez. Poussez jusqu'au bout des doigts. Allez chercher le ciel. Et souriez! Ferme Factory! Et c'est au tabou! Relax! Bien! Bravo tout le monde! C'est des jours d'échauffement pour réveiller les muscles. Et maintenant, on va passer aux échauffements, les gars. Et pour ça, regardez bien. Tête touch. Doucement. On se déplace. Tout le monde ensemble. Coordination, s'il vous plaît. Fente derrière. Reposez les corps. Doucement. Vous connaissez, vous préférez les push-ups. Mettez les genoux, s'il vous plaît. On a toujours l'option facile. Et pour ça, les genoux, niveau hanche. Ouvrez les bras plus larges que les épaules et regardez. Push-up. Les épaules niveau cou, doucement. Activez les triceps. Deltoïdes. Devant. Les pectoraux. Bien. Restez avec moi. 4 de plus, s'il vous plaît. C'est facile, non? Oui. Bien. Contractez bien les abdos, s'il vous plaît. 2 de plus. L'assoir. Hey. Restez là, niveau 1. Niveau 2. Devant. Les bras, s'il vous plaît. On met plus d'intensité, les gars. Et pour ça, ramenez le poids du corps devant sur les bras. Et push-up, les gars. On y va. Devant, on y va. Ah oui. On sent cette pression au niveau des bras. Oui. Les pectoraux, c'est bon? Oui. Factory. Déjà au tabou. Factory. Déjà au tabou. Ferme Factory. Déjà au tabou. Comment? Sama gaay nak, yeen ñep nak. Edwige, mo leen mën. Xol leen ko mom équipement am complet na. Ta ba paré ni muy def mo gëna set ni ngeen di def li muy def da koy def à la lettre. Chapeau Edwige. Bien. Place. Remontez planche. Résistance s'il vous plaît. Les talons poussés loin derrière pour contracter les mollets. Fessiers, étiaux, le dos. On sent les mains qui tremblent. Contractez les abdos s'il vous plaît, les tablettes de chocolat. Restez encore avec moi. On tremble là. Factory. C'est bien au tabou. Je suis malende. Eh, watcheko. Je sais que je vais venir. Restez là. Alors, à 4 les gars, à 4. On ramène. Talon gauche, devant. Ok, c'est bon. 4. 3. 2. 1. Regardez bien. Talon gauche, ramenez devant. Reposez bien le talon, sécurisez le mouvement. Droite. Remontez en place. Wow. On sent le haut du corps, ça va? Les bras? Ouais. Les pectoraux? Ouais. Good job, s'il vous plaît. Doucement, on y va. Pivotez léger. Mais yen geej gi tay la la len di fatali sama gaay. Ñi ngi fatali coupon ba. Mo ko ci xawon na len ray kérok. Hein? Ko ci bam len jappé rek ci pont bi noon ci tangaay bi def lo len ay affaire. Non, yeuremon na len nak. Wey. Fessier, colonne, nuque alignée. Watcheko. Ramène les bras, le poids du corps sur les bras. Devant encore. Contracte, remonte le bassin.
Fessier, colonne, nuque alignée. Coach, je quitte. Chikao, ne joke. Restez encore. Four more. 3, 2, 1. Pied gauche devant. Droite. Remontez classe. Les mains sur le jeu, bravo. 1, 2, 1, 3, 1, 3, 5. Merci beaucoup, classe. Merci beaucoup, team. Merci beaucoup, factory. Là, il aurait été mon rôle. Il aurait été. Le talibé, il aurait été. Donc, il n'y a qu'au Sénégal. Donc, la mentalité a changé, même chez les coachs. Parce que les gens ont doublé la formation. Formation parce que nous savons que les gens ont fait l'état physique de l'homme. Ils ont fait donc, ce que nous savons, parce que nous savons l'autonomie. Nous savons qu'il toutes les séances de médecine. Nous savons que les gens diététiquement, c'est-à-dire que nous devons faire. Nous devons savoir, savoir un peu la récupération. Donc, les secteurs qui ont fait beaucoup de choses. Mën nañ wax ni mën nga nek être un mom lañu wax dans suñu métier bi mën nga nek coach mën nga nek coach waye mën nga bañ nek role model li nga xamanteni coach bi nga xamanteni mom la doomu nit ki soxla pour dink ko bopam donc coach yom na mais être un role model lolu mo jax assalamu alaykum gay namona len mais tay yena len yebu metti han wa mané dama len namone motax ma ñew set ci len tay mais dama and ak sama kilifa nak gan gu mag mo ñew pour waxtaan ak yeen bo batay ñoy wax affaire anida ñu bari xamuñu sax lan moy anida man ak tay nak directeur général Elhadji Malick Sarr mi nga xamné mom la yalla def mu jité agence nationale d'insertion et développement agricole pour mu ñew waxtaan ak yeen présenter len anida mom moy sama kilifa nak ma sen coach mais moy sama coach yi coach tay sa ñetti xop baxna wala présenter wa farm factory. Salam alaikum. Salam. Nous sommes ici à l'Agence nationale d'insertion et de développement agricole. Nous sommes ici à Anida, qui est partenaire de Ferme Factory. Pour nous, nous sommes ici à Anida. Nous sommes ici à Anida. Je suis venu à brevet. Je suis venu à Kaolak. Je suis venu à Bac. Je suis venu à Bac. Je suis venu à Bac. Je suis venu à l'université de physique et chimie. Mais comme man dama bëggone bay parce que ci mbay la juddo sam papa bi ma yar ak ci mbay la nekkon ma gis lu ma daan defal ci mbay la koy jëlé mané man dal suma sañon def agronomie yalla def nak ma am bourse dem union soviétique ci dëkk bu ñu wax Krasnodar amné institut bobu moy former nit ñi ci agronomie tropicale té comme ñun suñu réew tropicale la mo taxon ma dem choisir Krasnodar def juroom ñaari at génn am sama master ak ingénieur en agronomie am fa diplôme rouge moy liñu wax mention très honorable ñu bëggone ma tié pour ma tok def sama 3e cycle mané non na ñu bi Sénégal sét ba xam ndax dina am liggéey bama fa joggé ma ñëw Sénégal def fi at Isra jël ma comme pour ma nek chercheur ma nek chercheur Isra fa def fa fukki at ak ñaar amat benen bourse dem France defi sama 3e cycle ci deuk buñu wax Nancy ak Sirat bi nek Montpellier bama fa joggé aussi ministère de l'agriculture la nek nomé nañ ma fa en 2006 ma nek coordonnateur national du programme Magnoc après Anida biñu def bo plan Reva la tudon biñ koy former ñu copté won ma ci bol ma ci ingénieur yi don bind plan Reva ma bind ko yalla def biñu nomé sun directeur général moy Elhadji Malick Sarr fek mo ñu xamantone xamne bokko na ci ñukoy bind mais xamantone ñu nekkon sayed mon ma suma chaan nga ñew bok ak man ñu liggey plan Reva 2008 ma ñew dugg plan Reva nek fa comme expert agronome biñ ci joggé en 2008 mu nommé ma directeur de la formation et de la mise en valeur ci agence bi biñ defaté deuxième alternance président Macky Sall né plan Reva mom xamna né liggey bu am solo la mais daf ko bëgg yaatal motax mu changé won tour wi tudé ko Anida agence nationale d'insertion et de développement agricole mune daf bëgg yaatal ko au lieu que mu dem ci plan seulement retour vers l'agriculture mais daf bëgg ñu def ko agence bo xamné day défaray ferme mais aussi day
ani initier ay jeune dougal len ci mbey mi ani da nak waxna ko legui moy agence nationale d'insertion et de développement agricole nek courel bo xamni gouvernement sénégal moko sos dougal ko ci bir ministère agriculture ak équipement rural ani da nak liko nguur gi sante moy liguey ci tabaxat agriculture bu bes ci bir agriculture bobu ndaw ñi am ci sen wall te gis ci sen bop xamna ni buñ ko waxe nonu li ni ñeuk li xel di ñeuk dem moy xana agriculture bi nu am legi ndaw ñi dañ ci gisul sen bop wala dañ ci gisul lu leen mëna jariñ ñu ni waaw waaw liko waral moy ndaw ñi dañu gis ñi agriculture bu nu am bu fekke ni la ci ëpp ci mbayum nawet kessé la té bo boba juroomi wër ngay liggéey juroom ñaar ya nga tok do liggéey mu lay indil ngay noraani wala ngay jël gal di mbëk di séti fenen ñu ni agriculture boba dessna yalla def nak fi ci Sénégal mën nañ fé doxal benen xétu agriculture moy agriculture bo xamni ni da ngay bay nawet wante bu nor joté tamit nga bay nawet ndox mi joge ci taw ñu bay bu nor joté ndox mi nek ci bir souf té di ay dex té suñu borom jox ñuko ñu mën ko génné jëfëndiko ko bay ci ñi nga xamni dañu am dex ci kaw souf mëna jël ndox mom aussi liggéey ci ba nga xamanteni ni fukki wër ak ñaar yépp da ngay mëna liggéey bu féké né ya nga ci mbay té da mëna dogal xéetu mbay yu nga xamanteni ni dotul yam ci gerté ak du bëgg ak mbokk want xéetu lu jum yi da ko mëna bay bay bi ni wax nak ñun dañ ko yaatal ba ci biir mbay momu lu ñuy wax élevage muy lepp lu jëm ci yari nak yari ganar wala sax yar jeun yoy yep ñi ngi ci biir agriculture parce que fu souf am ndox am mbayum gantax yar jeun yar ganar yar nak da fay mëna nek té tolo tax ñu contane ci sen film bi limu jëlé touru ferme factory alors ferme yoyu lolu moy liko kenu moy xalé yo xamni ni dañuy dugg ci tol di bay nor di bay nawet di ci génné ci walu am am lu nga xamanteni ni ah ñi liggéey ci réew tax yi am salaire té di cadre du leen ëppalé dara lolu nak ñu yaakar ni njariñ la mais ñaarelu njariñ bi moy bu boba li Sénégal di soxla ci lu ñuy dundé lepp ñu mën ko wala la ci ëpp ñu mën ko def ci suñu biir réew Sénégal dundal Sénégal dem na ci réew yu bëré bari dem na Espagne dem na Russie dem na Angleterre dem na États-Unis dem na France mais dama xol réew yoyep nga xamné dañu développer liko développer moy agriculture bo fa démé aussi ñi nga xamné ño fa ëpp solo ñom ñëp ay baykat lañ lool nak liko waral dañu am politique agricole bu baax am ay état ay institution financière yo xamné dañuy jox baykat yi xaaliss yombalal leen ko ñuy fay di liggéey di développer di contribuer seen réew ëllëgu réew wala ëllëg bu mëna doon ndaw ña lañ ci gëna yaakaar motax tamit budé goor ak jigen tamit la ci ëpp wara nek ay ndaw ñu nga xamanteni ni wax dëgg yalla yaakaaru ëllëg bobu dana mëna lalu ci loola ani da nak lam ci wundu té ñu signé ko ak état du Sénégal moy xalé bu dugg ci tol yoyu té di liggéey war nañu am taxaway ci wétu xalé bobu ci biir tol bobu ba nga xamanteni lu mu néw néw ci atmi dana ci am 1 million de francs man nak dama bëgg laj yeen manam ferme yoy non ngeen créé di bobu légui ay plus de 500 ferme manam jeune yoy non next bi tam yeen nan nak ngeen leen di sélectionné ak ñu nan lañu postulé seen di candidat bi ngeen leen jël xam nga jërëjëf ci laaj bi xamna ni waxtu way gatt parce que lu nit ndigey juroom ñetti at mëno ko wax ci fanwéru minute mais ci walu ferme yi amna ñaari xéetu ferme amna ferme bo xamni ni ay xalé comme yeen goor ak jigen ñoy bokk tol bi liggéey ko mom lañuy tuddé ferme villageoise koku niñ koy tanné moy buñ ñëwé def ko ci benn place dañuy sét ci ñetti kilomètre li wër tol bi dëkk bu bokk ci nek ci biir ñetti kilomètre yoyu sey ndaw sey jigen
am nañu wall ci tol ba nan lañuy tolé nak dëkk bu nekk ñaata nga ci am dañuy sét xeyma dëkk bi ñaata nit fay dund ak xeyma tamit suuf si nga xamni mom lañu def tol bi ban dëkk moko joxé wala yeen dëkk ñoko joxé ci ñaari critère yoy lu ñuy déterminer village bu nekk ñaata nga wara am ci effectif mais dafa am benen xéetu ferme bo xamni ñu ngoy tuddé xéet ferme familial manam tolu 1 hectare la bo xamni day am ten am énergie solaire pour pomper ko am neek ak douche muy studio ñu clôturer ko mo am 0,50 hectare équipé goutte à goutte am bassin pour yar jeun am poulailler bobu moy ferme familiale natangé mom lañu gëm ni yeen ñi bobu moy bi gëna mengo ak li nga xamanteni ni mom la nara tek sen loxo boba nak ku ko liggéey ni nga ko wara liggéeyé bu at mi jéxé war nga am ci revenu manam ci am 3 millions de francs parce que da ngay jaay jeun da ngay jaay ganar da ngay jaay légumes da ngay jaay fruits ba paré nak yaangi ci sa biir tol dëkk fa am électricité am ndox kon amul lenn lo xamanteni ni ah dani fama joggé kat amon na fa lo xamni fi ma jëm ci awmako mais ci biir dafa am modèle bu nga xamanteni dañ ko créer ci ferme familiale yoyu ñu tuddé ko war wi parce que yeen xalé yi yene wax naan bu ngeen di xey ma ngi dem doori war wolof ni jambar ci war wa ñu ni kon modèle ferme war wi da fay nek modèle bo xamanteni ni lay nekké dañu jël ben souf bu tollu ci 15 hectares ñu dag ko ay tol c'est intéressant dal ha bi bu ci nek tol la ñu def fi forage def ci dig bi ben xétu foyer case foyer manam tabax la bo xamanteni ni day am ci biir salle de réunion am salle télévision am internet am place yu nu meuna jouer baby foot pour que ñepp bu nu liggéey ba wacc ñi nekk ci tol yi meuna dajé fi nan fa sen café nan sen ataya rérando waxtanando jouer carte jouer baby foot yoy yep am sen internet am sen télé ku ci nekk ci sa kanamu tol yi wali DG wax neexna fi le ce studio di nek sa kanamu tol sa tol nga ni ce studio nga ni bu ko defé danaka da ngeen di dekk ensemble xétu village bu bess la bu moderne bu nga xamanteni ni sa tol day nek ni nga am ce studio sa ndox joge ci forage bi ku nek am sa compteur nga xam li ngay consommer ngeen andando wétalenté mais ku ci nek aussi yor tolam bi lañ tuddé war wi té mom lañ gëm ni yeen ñi bu ngeen dé ba ci cëppandaw bi inshallah rabbi modèle bi lañuy créer bu ko défé ni ngeen andé won liggéeyé ko ci sélection bék li ngeen di doxal yépp non ngeen di and tamit installé wu ci fu nga xamanteni ni sen tol lay nek ngeen di wétalenté dana fekk xamanté ngeen minanté ngeen ah ba nga xamanteni ni bu ngeen bokké dund inshallah rabbi natangé day gëna yok kon mbolo mi jëri ñeen jëf ñi ngi leen di sant di leen gëreem xawma ku paréwul dé waye man dé paré na bok ci saison 2 bu ferme factory na xamna ci dara dé li DG expliquer fi dal na xel ba paré c'est très intéressant tay ji ñu toll ci di wax problème employabilité des jeunes mu nekk lo xamanteni ni dafa jaaxal aduna bala ñoo wax Afrique di wax Sénégal donc tay ji lolu dina nekk une dose de réponse à cette problématique qui touche le monde entier lolu dal xamna ni ferme projet bi mën nako apporter bu baakha baakha baax te dina don lu am solo lolu tay mom sen journée chargé na sama gaay yeen jugé ngén gëj ñu né détné way ngén téggu wat ci yoon bi
waye DG nak waxon na len ni di ngeen dem visiter Kérène tay xana nak ñu and ak yeen rek dal di xol Kérène fan la ne ak lan mo fa am yena ngi ferme Kérène moy président ferme bi salum de tout bi moy chef de périmètre bi Ablaye Ndiaye di jonne pardon di moy conseil agricole bi pap konare an magasin bi nga xamné fi lañuy def accueillir fi lañuy def conditionnement fi lañuy def lepp do dem nak ci tol yi nga nalé ñu démé nak dama leen di bag pap konare an mom la conseil agricole bi nga xamné mom la agence bi jël parce que pour agence bu défaré tol bu né dañ fay def ben conseil agricole bo xamné moy gungé baykat yi nga xamné ñoo nek ci tol bi président mo nek ni comme ni leen ko déjé waxé tay ci suba buñ défaré tol ba tan ñiñ fay def dañ leen di organiser def leen en groupement d'intérêt économique GIE yu né bu tol ni tol bi tollu non la GIE yi tollu mais dañu li bëgg moy proportion bo xamné ku nek ci tol bu né di nga am lu wara tollok 0,3 hectare donc en fonction de la taille de la ferme ki la nombre ni bu dé ferme 15 hectares ñu def ci 40 personnes puis ferme Kérène bi ngeen nek ñu ngi toll ci 60 hectares équipés à peu près 180 personnes ñoo fi nek ñu def ko ñaata 5,6 GIE GIE yoy nak dañ leena fédérer def leen ben union des GIE ñu tuddé ko GMK groupement des producteurs maraîchers de Kérène ki moy sen président Moussa Loum le tudd ki Ablaye Ndione moy chef de périmètre parce que aussi buñ défé lol ba fa dañ leen di organiser défa leen ay commission bi yor traitement commission bi yor fertilisation commission bi yor commercialisation commission bi yor discipline etc pour vous dire que c'est une entreprise ferme factory téw takou kon nak tay gaw leen liguey ma ngi matane yepp ngi na ko ne jël ñu dem fassiyene liguey li moy ilère li moy pulvérisateur li producteur la li mom ngeen di rek leen sen ci acc ca tol Sumendamu da fafek chonari samayay Sumendamu da fafek pekedi samabay Wa mané ana ñi doon wax ni yeen bayo len da ngeen di fo nañ len sétane tay buñ len sétane nañ xam ni lepp deug la Sumendamu da fafek nelaw di samambañ nga fekk jor nek naw doj nga jël j'ai toujours voulu être serveur lol mo don suma rêve nek serveur pour permettre booster côté yi nga xamanteni ci ni moy soxali sun développement lol mo mas nek suma rêve lol la bëgg nek peut-être nak dama kay wax nan da ngay bëgg dara dem ba djub ko doto xamati sax ndax dang ko bëgg ndax ak effort yi ma def yépp bobu légui ba ma terminer sama phase théorie ba légui mënuma am structure buma jël ma def sama mémoire tamit metti na torop lolou non tamit nek non tamit luma metti ci suma jang bo démé réew mu melni Israël dem na fa Israël da nga dañu def baykat bu né dañ lay bo amé sa projet dañ lay jox xaaliss bu bari yombalal lako def ci taux bu yomb wax la ni ngui koy fay aussi ñu yombalal lako mais aussi ñom en contrepartie kilo bo jaay dang ciy dindi touti def ko fele mu nek fond bo xamne day jappelé baykat yi jappelé geustu kat yi pour ñu développer sen agriculture kon nak man suma don li damay wax état bi na dolel agriculture dolel recherche agricole dolel paysan yi mais aussi paysan yi aussi nañ contribuer au développement de l'agriculture en mettant en place un fond qui leur permet de prendre en charge nga xamne liñ soxla ci ñom ci sen geustu kat wala luñ soxla ci sen mbey duñu xaar lepp nak état leen ko jox parce que aussi nak nit mënu dëkk ci talal loxo ñom tam dañu war bu leen état bi jappelé fé ñom tam ñu jappelé seen bop ci benn wét yéne ki devant mbey mu bëss mu ngeen xamné ci ngeen na dugg muy liñu wax maraîchage nak boko déggé moy mbey mo xamné dañ koy bay ak arrosage moy culture irriguée motax fuñ koy défé dañu jël ay culture à haute valeur ajoutée fi ñu taxaw nak moy première étape buñ démé ki bi ngeen démé sen tol di ngeen ko défi motax ñu leen koy won li ngeen def moy pépinière wolof diko wax park fi nak lañu ñëkke li ku ko mënul jarul ngay dugg ci maraîchage parce que li boko réussiré
réussir 80% de sa production. Lire bu xoyé du don mag du don beur moy li nak yi ngeen li pépinière bi ngeen ko gis ni fi mom ngay sa faculté di réussir. Il faut nga am fi li wax plan li mom la toi wax des plans robustes saines et vigoureuses boko repiqué mu réussir 100%. Mais bu plan bi réussir baaxul soko repiqué fe bu togué ñaari fan dé lool motax li nak moy l'étape la plus importante en culture maraîchère. Garab ak nit ñoo yam ñañuy lek dañuy naan donc place bi nga ko waral ki dang koy defal ba xamne bu ñewé lim fi lek dina ko fi fek hein comme bu sa lir juddo boko joxé tokantal ba paré commencer diko jox mew ak ruuy ba bamuy mëna lek même chose la yi nga niñ ko def nimu yaato benen bi xol nga niñ ko séparer pour duñu lalanté parce que buñu jëlone ben bolu ciép fim nek def ci yeen ñeen fanwer ak ben yépp ku ne bu tibé ben tibbu du tolanté ko lu ngeen muju buxanté di xex ba ku ne daanu c'est la même chose. Bon est-ce que mënañu xam ban garab lañu ji fi ni bi du garab gar bi gantax lañ fi ji garab mom lu reuy lay doon mais li comme plante mu ndaw la gantax bi fi ñu ngi fi ji lu ñuy wax jaxatu xuluñe def na lu bari ñu waxulé lañ ko moy jaxatu waaw tubab tudé ko aubergine amère mom ñaata jour lañ koy park do ko yobbu fenen voilà bo défé fi park nak voilà question bu importante nga poser parce que durée pépinière mu ngi dépend ci ban variété par exemple comme jaxatu bi nga wax bu fi amé lu tolok ñaar fukki fan ak juro wala wèr dañ koy jël pour repiquer bu dé soblé bu amé ñen fukki fan ak jurom nga koy doora jël yom dem piquer repiquer jiko bu dé kané dina def jurom ben fukki fan wala ñaari wèr nga door ko repiquer donc boko sétlo gantax bu ne yamul ak moromam ñaata fan lay def ci pépinière amna fukki fan ak jurom la ñaar fukki ak jurom fan wèr ba ci ñaari wèr comme tracer ñu ko def dama don lacc ndax luñuy gas sul la wala da ngay labouré jaxati ko ndax man dama don dégg comme yi sokay park da ngay labouré ba paré jaxati rek nonu bayyi nga raw arol lool bu ñëk la effect question bo tamut ki bu ñëk bu ñu doora def mbay Sénégal comme li nga wax non dañ ko da non lañ daan jié lool la wax moy semis à la volée dañ daan jël rek jaxaxé nonu dal di xëpp sanni mais lool baaxul parce que do xam do ko mëna aligné ni do mëna ji comme ni ma la won wax légui rek do mëna contrôler plante yi luñuy am ba en plus li nga utiliser ci jiwu day bari comme niñ ko waxé bu may gis nga boko sé dañu defay planche planche bi bo sétlo ya toyam 1 mètre rek lay doon gudday bi nak bu la nexé mu doon juroom fuk wala ñaar fuk yaay sét mais tax mu nek 2 ben mètre ni dañu bëgg lo ci liggéey nga mën ko def ak loxo mais bu doon juroom mi do ko man lo xam mo ak lo gatt man nga def ci xam nga fi da nga war dipp di ñax yi ni hein da nga war di arroser ni nga koy defé pour boy buddi ñax do am ben jafé so paré bo fay ko matul fi nga wal beuti ku dem côté beulé comme té gas bi du xoot dé non nañ ci yek ci bo paré non ba paré bo défaré sa planche ba paré dang ci def nak diñu wax engrais organique moy toche toche nak man na nek néfaré wan na nek lu mën doon mais nek toche door ko def ko ci ñaari fan ñetti fan lég sax ñu dañ ko bay une semaine ba tos bobu neub bu neubé ba paré nga doora ñew masé lék sarato bu ngeen ko défé ba paré ba def ci lool ba paré nak dañ am ben règle bo xamné mom ngay def nga limité ko digënté bulé lool tam digënté budé gantax gi bu doon soblé fi 10 cm lay doon digënté ligne bu nek moroma mais comme jaxaté wala tomate ak kané digënté bu nek moroma 20 cm lañuy def après bo paré nga redd ko redd bi aussi du xoot ni rek ngay def tout rek sif ko dans ici parce que bu xooté yeneen bi day neub ci bir bu sax lo lepp nañ len ko jangal law lay lan ngay ndamo yalla may nañu sauf may nañu dolé tay mom duro ngeen ay baykat tay le passé ni ngi fateliko bañ len daan yobbu ay hotel di len yobbu ngeen di nos lu ne ngeen kay def waye tay mom da ngeen wacc sur le terrain woné sen bop a tchoum may nañu dolé ndox mi wala ngane dalen daw ni lanu té lu def ni ñoom ma lanu ñëmé station tête de l'eau bo xolé mom ngay ibi vani mu irrigué parcelle bi ak bi fula ci fi nga xamni rek tay fofu nga wara soufat nga arroser mom ngay ki mais dafa amat benen double fonction moy ke ni mbandi mi ngeen ni gis xétu engrais yi
buñu waré magal gantax gi engrais yoy lañuy wut def ko ci mu jaarale ko ci ndox bi nga xamni buñ fi nek di xëpp engrais gi yoy suñu waré bëgg mu fleur yok fleur yi def ci engrais bi ci war doon ci période bu mu war doon suñu waré buñ bëggé yok meññi bi fleur bi rafet et tout ça tamit période bu ñuy ak suñu baykat di xam nañ ko ñu def ko manam bo résumé lepp moy lén rek agriculture moderne comme niko tuwa bi di defé ndox mi rosé ñaari parti yi mi lay bayiko mais avant lolu foras lay bayiko ñoo lu ci agéné foras bi bu také rek fi day dal di am ndox secret bi ci né li ngay dal di délo ni mu né ni délo ni wa côté bi ni rek ngay waccé ci souf fi day dal di am ndox li ni su nekké né ndox mi dem na ci biir nga am pan da nga ñëwaat fi ci kati waat fi ndox mi dootul dem nga jël ñaari clé yi dem démonter ko bo monté ñu taala may ndamu da fa fe jono de sama ya may ndamu da fa fe pexé de sama so khalim by me yeah jat na sai tu kholo jamale kanam by me yeah na ñepp jot ci wa ana ñi nga xamanteni ñom ño gëm li di agriculture ñu ngi di xaar po ñoo jappalé ci xalé yi nga xamanteni bëgg nañu mbay motivé nañu té and nañu ak détermination té xam nañ né mbay bokku na ci li nga xamanteni moy jëm lo rew kanam limu daj ci toli gestul xam ko bala ngay wut fourchette ki kudu consommer local la fof ñep ñam ko ngir muy jitu di bañe de muju kom kom bi lañu wara jital am ko musul ko ci sali rek ñugup wax deug neexul amu len morom taru len sax nopal sen yaram borom xif raf lo ngeen maram te li ngeen ci meuna am matu len jurom tokkar ndax limu bay dina jaram biñu dundal kon pelbe ak jurom bu tin yep neexé yeen ko xorom te bay kat bu ne mérite na am dar nañu pépinière jall de tel de filtration jaar ci égar central bon la nekone pépinière mo ñew fi kon lañu jëk pépinière mo ñew ni bon comme légui ni comme ni waji tay ci suba la fi hay gis ngeen ni mu ko bé ni la laaj mon premier temps na pour ñu jangal len lepp borom bra dabalé fi la yëndu tay lutax mu yëndu fi day garder pour nak yek yoyu golo yi bañ fi dug lolou tay dafa and ak mbey mi tamit kon ñu commencé fo ni tamit fi ngeen ñew ni tay bu ngeen jëmbaté rosé té defuñu li rek lolu dootul am du am ben jari kon li comme ni ki heyé té def li ni mu sét li ngeen di def non la wara sét jaxuta bam ñu leen waxon falé mo ñew ni mo mag ni iler yi lañuy béy mo avant lolu gis ngeen tracteur balé bala ñu fi ñew mo fi jaar labour yépp manon na continuer di def lolu mais tamit aussi ñun dañ ci wara participer parce que dama koy joxe exemple ci man defuma lenen buma nekké xalé bi légui budul bé kon yeen ñi koy jang ma ngi len di encourager et sama soxli jang ma ngi ci dugg diggel alhamdullah kon mbey mi lu am solo la wa ñaar façon la ndax bi bu wex bi la wala benen bi bu melni jaune wala bu fi bu wex non bu mo bu wex wa ñax yi ni suñu len di ni wul bay len non ban handicap lay def ci ki bi ci djib legui so dindou ñax bi so defé engrais ñax bi mo gëna kurma ci xutu so defé engrais ñax bi moy lek engrais ñax bi do jaxuta bi du lek ci engrais yaangi deg ñax bi moko gëna am placement ndox mi ak doole souf yepp ñax bi mokoy jël manam ñax ni ni man ko mané expliquer moy ngay xex moy ngay borax nit légi mu bokkal do mana noy bu bax tank waaw day wañi sa kartam ñax mi non lay def gañ may ma jeex na ñew le reere ay reer ma ngi ni sama yaay neewon na mo kuma bayal di nga reer tay may ma jeex na ñew le ñu gadu bi leer gi jublu ci may mi moy senegal jugal def ci sa dole gam naani rew mi dana na bayal jiwon multayal
ñi nga xamné xamuñu won bay ñu xam lan moy ndariñu mbay parce que nak buñ naxant suñ bop bu ñëk Sénégal kuñ ne bay kat ñu fogg ne ba dollo nga lool mo taxone dañoo fogon ne métier mi nga xamné dal bala nga ci djublu moy da nga wër fune amo len moy mbay mais dégi nak défé na ferme factory ak liñi ferme andi daal di def won na nit ñi ne mbay business la comme yépp business te ku ci nekk man nga tedd ni industriel bi def bay jënday auto ni musicien yi def bay jënday auto baykat bi man na def non bay jënday auto di dem France di dem li non entrepreneur agricole comme ñep agriculture dar entreprise la kuko doxal mu nek entreprise autosuffisance alimentaire fond de ma yoll yeufute de sel de sel jamba ci waré du ci xabaré so bi souf ci wéru way ñariñ fën ci waru bay mbokk yi gis ngeen sen émission tay li tax kangam mi nga xamné moy Elhadj Malick Sarr jité Anida ñew waxtana goné yi def na né solo ci kenn mënatu len ko netali ndax yene ci tek sen beut li ngeen sétlu it moy goné yi tangal nañ sen yaram ndax tol do xey rek dugg ci té amo wergu yaram lolu moy li nga xamné mom lañ indilon tay ci sen émission ferme factory ferme factory di émission bi délo goné yi ci mbay ngir réew mi mom bopam ndax komum réew ci mbay rek lañ ko mëna wé